ñi nga war a dalee si wakun ma sayqaka wakun na nga nekk ma sayqi ànd ak sa sëriñ daa man jamono ju ne tarbo da nga bénéfice sëriñ da nga ànd ak moom taqoog moom ci fi nga xam ne si li ngeen seq mooy da nga ànd ak moom taqoog moom loolu mooy tax nga bénéfice ndax bénéfice boo fekkee da nga koy misaal si jaay bu fekkee tey ngay jaay suba doo jaay doo am bénéfice waaye chaque jour ngay jaay si ngay mën a amee bénéfice sëriñ tamit noonu la da ngay taqoog moom loo xamut laaj ko si saay rek ci baatin moom itam lu ko si yàlla kàttan loo rek mu xamal la ko mu ni taqoog moom nag di dégganteeg moom loolu mooy tax nga bénéfice nag mooy nga am ak ndollal ci ak ay maqaama ak ay xam-xam wakkun na nga nekk muy bandi ko bëgg waa mi xan bëggeel gu xóot fa tufliw da nga taxe sëriñ dañ koy bëgg ndax bàyyi nee ne képp ni nga bëggee sëriñ rek bi xadaramaatu yi bu comme ni nga bëggee yu naa la noonu nga amee imdaado ay tëbbu fal xawmu nit yàlla yi xaaloo wax nañ xaasaali da nga koy xadam fal xawmu nit yàlla yi nga jële xaaloo wax xaasaali nit yàlla yëpp wax nañ ne ni nga bëggee sa sëriñ doye boobu noonu ngay yéegee ci yàlla noonu ngay yéegee ci ay maqaama loolu nag danañ ci ñëw gën koo yaatal gannaaw dars bi an fix na nga teq na nga dépassoo taarixan sa xalal ji bees ji taalidan ak sa xalal ji màggat ji fii tale bi si sàkku ngër mandem mu ni xalal ji bees ji nga am ak xalal ji nga xam ne da ngaa judd fekk sa bàyyi ji bàyyil la ko nga doon ko na nga koy dépassoo mooy ngir sàkku ay ngër mandem loolu nag moo indi li nga xam ne moom la yenn taalib yi di def di ko cotiser naan ay def siyaare cotiser def gàmmoo cotiser yooyu loolu Baay moo ko wax mooy nañ jël si seen xalal yi nga xam ne moom la ñu am di ko def si sin sëriñ yi ndax ñi am ngërma seen i ngërmande moo tax mu ne an fix na nga dépassoo taarixan sa xalal ji bees ji taalidan ak maanaam sa xalal ji màggat ji fii tale biri xalal ji màggat na mooy xalal joo xam ne denc ngoolu yàgg fii tale biri daawoo si sàkku ngërmandeem baadir na nga gaaw isa asaar si junjoo dara tusin mu fekk la fa na ngay def tamit bu junjoo dara fekk yow def nga loolu bu yàgg waaw moo tax war da say xaka na nga gërëm sa sëriñ wala ab kàkk doonte jooyloo na la na nga gëm sa sëriñ doonte wax na la loo xam ne jar na dugg si teen ba laakinoo li fi nekk kay lil xayri ci yiw xada daaka moo la gindi ndax kat lii sëriñ bi nga xam ne moo gindi ci ruu gi moo tax muy wax lu mu la mënta def rek moo ne donte sax jooyloo na la na nga ko gërëm ndax bul fàtte ne moom moo gindi sa ruu gi wan ko pie yàlla ba waaris na nga xër mooy na nga ko bëgg ala aw xaati si waxtu yi ay wiir si bu mu si xër na nga ko mbëggeel gu mu waxtu doon bëgg sëriñ tay suba doo ko bëgg loolu mooy tëb buy dagg rek waaris na nga xër na nga waxsir waxsar na nga moytundiku li mu ni waxsir na nga moytundiku min an tubla mun nattu la bi la naqasin ngay wàññeeku sëriñ bi dina nattu rek gër rek na la faseel sa jabar rek nga gër wàññeeku lii moom fase bala moo gën sax ma fase ko mu ni am na ñoo xam ne loolu sëriñ da leen di nattu rek xool ba xam seen bëggal fu mu toll xool ba xam ndax luñ leen wax danañ ko defam déet waaye nag su la nattoo na nga fexe bu wàññeeku bul manqué waaw am na benn taalibe loolu ko sëriñ a waxoon fasel sa jabar ji waaw fasewut ko mu fase ko mu ne ko soo ko fasewutoon dana la tënju ndax kii ku ko mos a takk tënju na la loolu la sëriñ bi xamoon loolu moo tax mu wax ko loolu moo tax sëriñ dana lay wax loo xam ne jar na jooy jar na dugg ci teen te fekk mooy li gën moo tax isaara ayta moo tax nañ ñi bañ ngay def fi gannaaw sëriñ te yëgaloo ko da ngaa war a yëgal ba pare balaa ngay def ndax man ngaa def ba pare mu ngi la soo ma ko yëgaloon lii mooy am kon nag defal lii moo tax booy def nga ko yëgal moo tax waaris na nga xaral awqaat si waxtu yi ayir si mu si xër moo asal nga moytandiku man min antubla mun na tula bi laa naq sin nga wàññeeko isaara ayta boo gisee masarul jamaali feeñ waayu jamaal mooy feeñ waayu taar loolu mooy mbégte boo ko gisee daal laa tat xaa bul beew de bul beew bul yaafus war data na nga gërëm masaru jalaali feeñ waayu jalaal feeñ waayu jalaal mooy lan mooy xabdu mooy lan mooy ñaawteef mooy lan mooy musiba mooy lan mooy tiis mooy lan mooy jafe-jafe bu ñëwee mu itam mu ni bul beew de jamaal bu ñëwee bul beew de bul nekk di fonne fa jalaal bi ñëw de jalaal bi bu ñëwee na nga ko muñ ndax xam ne ñoom ñaar ñooy wéetiyante mooy lu neex ak lu naqari doom juddu na nga kontaan doom dee nga mer kon yow jalaal bu mu ëpp doole jamaal bu mu ëpp doole jalaal
dégg nga moo tax fa kullu saa yii nii ma wax la amru ilaahi mooy mbiram yàlla de yus daa yàlla moo koy dogal yàlla mooy dogal jalaal mooy dogal jamaal bu mu si xam rek na nga xam ne yàlla moo feeñoo noonu xat jàlla màgg na an yoo taba nga yedd fii ma asdaar si yàlla dogal yedd na màgg na nag yàlla def nangam nga ne waaye yàlla lu tax mu rey sama doom ji waaye yàlla mii kay du dara muy yedd na yàlla te loolu musiba la de kon loolu mbiram yàlla ko dogal laa tatta alaman buñ mitiliku isaa raayta boo gisee isaa yatul xalqi lorog mbindeef lisaa xulixta lisaa loolu xulixta moo tax yàlla bi nit ñi boo gisee mbindeef mu am mbégte bul yéemu boo gisee mbindeef mu am mitit bul yéemu ndax loolu si lañu yàlla bi ni mooy jalaal mooy jamaal ajara asa daw ak lor gi minum si ñoom li yàlla tarkanaa ngir ñi bañ a jeng liyim jëm ci lor ga balli fi nekk li laay si yàlla kay farkanaa nañ jeng jëm ci moom loolu nag boo gisee nit ki yàlla def ko naka su dul noonu daa bëgg yow bu lam def ba tax mu am loolu bul ko def bu fekkee nit ki da yàlla da ko lor lam def ba yàlla lor ko loolu laa moytu ndikuloo moo tax mu def ko wan la ko ci kanamam kon na nga bàyyi xel te it bañ a def la waa ji def ba lor goog di la ci fekk ko aqiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil alamin am na bayit bu ma njëkkoon a wax ne bu gannaaw date bi janaa ko leeral mooy wakun ma seqi dawaa man tarbu wakun waamiqan wakun muhiban waamiqan fa tufliw bi qadri ma tuhibu tanaali imdaado fal qawmu qaalu haza loolu mu ngi wax yow mi nga xam ne danga ànd ak sa sëriñ ànd ak sëriñ nag ànd ak ñaar la ànd ak saayir ànd ak batin sëriñ man nga ànd ak moom tay mu ñëwee la saayir ne la acca tool ya bay rek wala acca tool ya yetti rek boobu timit dangay ànd ak moom bu fekkee na ànd ak batin la mooy lan mooy maqaama bi nga nekk nga gëlëm ci wala nga gis loola jaaxal ci yàlla wala nga gis loola jaaxal ci xay buy ba tey dangay ànd ak moom nga laaj ko ndax ki la jiitu ci pay bi moom moo la nga xam pay bi nu muy tëddee soo ko laajee rek mu gindi la ci kon ànd ak saayir ak ànd ak baatin la